Et c'est en ce moment précis que la ruée vers la ville sainte a commencé. Tous les chemins mènent vers Touba. Bien avant l'aube, la devanture de la maison de l'illustre disparu était remplie de monde, tout comme la grande mosquée et les principales artères menant vers celle-ci. ñaar fukki fan ak juróom ñett bi ab lim ci xurufi Touba mu tànn date boobu ci weeru décembre di le 28 décembre 2007 ci lañu dëddu ci ay gët xol yu tooy Serigne Saliou nit mënut am lu mel ni moom ñàkk ko te doo ko jooy nit laa wax nit mënut am lu mel ni Serigne Saliou ñàkk ko lu toll ni Serigne Saliou te doo ko jooy. addina ji itam ma ngay dem dëddu na te daw mënu koo jot moo gën a wuti mu gën laa dëddu loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu. kër yu wéet cey bisub keroog àddina yépp a jaaxle maam Saliou dem na àddina wéet na xol yépp tooy na moom lañu dese woon di ko xoole Serigne Touba Xaadimu Rasuul ngir mujj gi mu mujj ci ak njabootam xel yépp dox wut li jëmmam ju baax ja Serigne Saliou Mbacké wéetal na xol yi. Serigne bi nax nañu ba génn àdduna wallaahi lii de metti na ci àdduna ca yàlla jël na baayu Soxna Waalo. donoy soxna maam Fat Jaxate dem na ana ki daan dimbalee ana ki amoon yërmande ba tax mu jóg taxaw ni kullu yàlla mi bind jaam ñi ëpp ma yërmande ci ñoom xanaa dellu rek ci li ayib alxuraan bi waxoon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ki ñi gisawutul ci ay gët waaye di ko gis ci sunu xol yàlla na nu ko yàlla fayal te taas nu ci barkeem bi jaahi xaadimal Mustafa amin ya rabbal alamin. jooy naa ko.